المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di nuyu di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni ñoo organisé liggéey bu màgg bu tedd bi ñoo ngi leen di jaajëfal di ci jiital Baye Cheikh Thiam ak mboolem daaira yépp di ci jiital xidmatul xadim ñu fas yéene ñëw di fàttali wante ak yéen ci tomb bu am solo ci biir lislaam te mooy waxdatul muslimin bennoog jullit ñi ak seenu nekk bennoo nag buñ ko waxee ci biir lislaam dafay wuute ak yeneen yu ñuy tuddee bennoo ci faneen fudul lislaam ndax faneen fudul lislaam la fay am ñu di ko tuddee bennoo la gënoon a yay mooy ñu tuddee ko àndandoo wala dajaloo waaye bennoo dëgg-dëgg ci lislaam rek la nekk ndax bennoo mooy ànd boo xam ne lépp luy njëriñ lépp luy xéewal lépp luy mettit ñoo koy bokk di ko yëkkandoo ñoo cay bokk itam taxawaay waaye bu dee beneen dajaloo bi ci des ca la ñuy bokk taxawaay mooy loo xam ne kenn ku ci nekk séentu nga ca sa njëriñ ca biir waaye soo ca séentoo lor joo xam ne danga la ca jógee donte mbégteem keneen danga ca nekk loola doo ca nangoo ànd wala boo ca àndee itam doo ca bég kon bennoo ci lislaam rek la mën a nekk te loolu suñu borom tabaraka wa taala wax ndax moo ne yéen ànd yi ci des yépp tahsabuhum jami'an wa qulubuhum satta suñ borom nee na danga leen gis ñu àndandoo ba boo leen séenee danga naan ñeedee benn lañu waaye nee na seeni xol tàqalikoo na ndax seeni xol kenn ku ca nekk fexe ba lay sa bëgg-bëgg ak say bànneex nga mën koo faj moo la tax a jóg te seeni bànneex du bokk suñu borom daal ñuy xamal bennoo boobu fi mën a nekk wane ne moom rekk moo ko mën a maye mu ne law anfaqta maa fil ardi jami'an maa allafta bayna qulubihim walakin allaha alafa baynahum mu ne daal mboolem lu nekk ci kaw suuf buñ ko jëloon dépassé ko moo xam ak bokk askan la moo xam bokk réew la moo xam bokk liggéey la moo xam bokk intérêt yu mën a doon la sunu borom nee na mënula bennale ay nit waaye moom rekk moo leen mën a bennale dellu waxaat ne sant leen xéewal géen yàlla defal ndax yéen ñëpp ay noon ngeen naroon nekk di reyante ci kaw suuf kenn ku nekk bëgg faj ay soxlaam ci kaw moroomam waaye mu def leen benn ci indil gum leen indil lislaam bi nga xam ne yéen ñëpp xañ ngeen ci mu ne waskuru nihmatallahi alaykum iskuntum ahdaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi nihmatihi ixwaana mu ne na ngeen sant xéewal gi leen sunu borom tabaraka wa taala defal ndax yéen ñëpp da ngeen nekkoon ay noon te noon yi li koy waral mooy kenn ku nekk sa bànneex nga bëgg a faj te sa bànneex boobu mën naa doon soloori moroom su ko defee sa moroom mi taxaw dox sa digganteeg sa bànneex mën a faju dafay daal di nekk sa noon sunu boroom ne moom nag moo composé seeni xol boole ko mu nekk benn ngeen mujj nekk ay bokk ci xéewalam moom sunu boroom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal ñu bennoo julit nu muy mel te muy lu lay tegtal ne du nekk faneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne misaalum ñi gëm yàlla daal ci nit ñuy soppantee ak nit ñuy yërëmantee ak ni kenn ku nekk di ñeewantee moroom ma nee na day mel ni benn yaram su ci ab cër méttee yaram wa yépp ñooy bokk yëg ñàkk nelaw ga ñooy bokk yëg tàngoor wa xam ngeen ne bopp lu mu soree soree tànk su tànk dee métti bopp dana ko yëg bopp itam su dee métti tànk dana ko yëg ndax benn jëmu la bennoo nag ci lislaam noonu lay mel te loolu nag doo ko gis ci faneen fudul lislaam sax seenuk ànd daanaka dañuy bég ci su kenn ci ñoom amee gàllankoor wala dara dal ko ba ñu mën a jël palaasam mën koo jël la nga xam ne mel ni mbir la woon ñu séddale woon ko ñett bu ñaar ñi amee ngànta kenn ka féete woo ko bu dul ci lislaam loola moo koy gënal kon moo lay xamal ne dafa dendoon ak ñooña àndoon ak ñoom waaye bennoohul woon ak ñoom bennoo ci lislaam itam suñu boroom mu ngi ñu koy melal mooy day dem sax ba nit ki mbokkam moo koy gënal boppam ba su mbir mi dee lenn dana ko àttana jox te toog sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu meloon ba sunu boroom di leen taggee loolu ci biir alquran mu naan wallazina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatam mimma uutu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa suha nafsihi fa ulaika humul muflihun sunu boroom nee na ñi nga xam ne de ñoo nekkoon ca kër ga muy madina lu jiitu muhaajiroon yi di ñëw képp ku gàddaayee màkk ñëw fi ñoom
ñëw fi ñoom dañ ciy bég waaye doo leen xatal dañuy bég ci dikk gi nga dikk te itam lañu am dañ koy bokk ak yow ba su dee lenn ñoom ñu àttan la koo jox te toog te lañu la jox kat duñ ca amaat aajo duñ ca bàyyiwaat seeni xel te jamono bañ la koy jox sax mën naa fekk ñu ñàkk lool aaju woo ko lool waaye jàppee guñ la jàppee ak seen bopp benn ba nga gënal leen sax seen bopp nee na loola moo leen may loolu te loolu moo dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li aqihi maa yuhibbu li nafsi kenn ci yéen ngëmam du doon ngëm mat sëkk ga yàlla sunu borom tabaraka wa taala soxla ci nit ñi lu dul ne dafa fekk ne bëggal na mbokkum jullitam lim bëggal boppam kon noonu lañuy déggee bennoo ci biir lislaam wuutee na ak àndandoo wuutee na ak dajaloo waaye mooy nekk benn boo xam ne sa mbégte mooy doon mbégteem say mbokki jullit seen métit ak seen naqar itam mooy nekk sa métit mooy nekk sa naqar benn jullit ñi nag daroo la maam lu mënta ñàkk la loo xam ne mënta ñàkk am mbir nag suñ la waxee ne la mënta ñàkk am dangay seet ba xam su amul an lan mooy xew masalan suñ ne lekk daroo la ci dunduk doomi aadama lu mënta ñàkk la ngelaw lu muy nooy noonu lu mënta ñàkk la ndox noonu li la koy xamal mooy da ngay gis ne nit ki su amul air bu mu nooyu lay daal di xew mooy dafi daal di jógee su amul ndox mu mu naan itam naka noonu su yàggee dundam dafay daal di loru naka noonu su amul ñam wu mu lekk itam noonu kon yooyu ci ngay yëgee nekk gu ñu nekk lu mënu la ñàkk ndax suñu amul rek da ngay daal di gis résultat buy daal di am kon nag suñu bëggee wax ne jullit ñi seenu nekk benn mënu la ñàkk dañuy xool su amul an lan mooy am su amul lii am la ci jiitu mooy danañu wuute ndigalul suñu borom tabaraka wa taala ndax borom bi tabaraka wa taala moo digle ne nekk leen benn ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqoo yéen ñëpp jëfandu leen ci buumug yàlla te mooy alquranul karim te bu leen tàqalikoo kon loolu ndigal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis ne wakunu ibadallahi ixwaana nekk leen yéen jaami yàlla yépp di ay mbokk kon loolu itam ndigal la suñu bennoowul kon dañuy wuute ak ndigalam ñaareelu tomba ci li tax mënta ñàkk mooy suñu bennoowul dañuy tàbbi ci ak tereem ndax moo ne wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaat mu ne bu leen mel ni ñi nga xam ne dañ fee jiitu woon di tàqalikoo juuyoo gannaaw bu leen ay ayaaki tegtal yu leer dikkalee mu ne ulaa'ika lahum asaabun asiim ñooñee mu ne kat fa ñuy mujj mu ne mooy mbugal mu méttee métti mu màgg moo leen di xaar fa seen borom muslim solo jëlee ci Jariir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane ne ngalawaay na ngeen fexe ba su ma fi jógee bu leen delluwaat ca fa ngeen nekkoon ci kéeféer kenn ku nekk di jël ngànnaay di cor loosu moroomam wala mu di ko yàqal wala mu di ko lor ñetteel bi ñuy xamee ne benn jullit ñi mënula ñàkk mooy tàqalikoo bi nga xam ne mooy safaanu bennoo dafay màndarga ci màndargay ñi nga xam ne dañoo bokkaale te xam ngeen ne lislaam lu muy woote mooy tawhiid kon nag lépp loo xam ne soo ca tàbbee dootoo am tawhiid dangay bokkaale loola lu mënta ñàkk lay doon ci yow pour nga mën a nekk ci biir lislaam te suñu boroom moo melal ñi tàqalikoo ne wala takunu minal musrikiin minal lazina farraqu diinahum wa kaanu siyaha kullu hisbin bima ladayhim farihun suñu boroom mu ne bu leen nekk di bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokkaale ñi bokkaale mooy ñi nga xam ne dañoo tàqale seen diine nekk ay pàcc kenn ku nekk nag kontaan lool bég lool ca la mu nekk jàpp ne loolu rek ay dëgg waaye la moroomam nekk caaxaan la ñooñu suñu boroom ay bokkaalekat la leen tuddee ñeenteel bi ci tax bennoo nekk loo xam ne daruur la mënta ñàkk mooy ne ñàkk bennoo dafay tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëñ ca ña nga xam ne mënuñoo bennoo donte diineem la ñuy tuddoo waaye mënuñ caa nekk benn ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay denc seeni mbir borom bi moo ko wax ci suratul anham innal lazina farraqu diinahum wa kaanu siyaha lasta minhum fi shay'in innama amruhum ilallahi summa yunabbi'uhum bima kaanu yaf'alun mu ne ko ñi nga xam ne dañoo tàqale seen diine nekk ay pàcc nekk ay kuréel ñooñu dee yow yonent bi joteegtoo ak ñoom dara ñooñu dee seen mbir ci sunu borom tabaraka wa taala rek lay dellu su boobaa dana leen yee dana leen xamal la nga xam ne moom lañ doon jëf la ca jub ak la nga xam ne jubu ci ba tey juróomeel tom bi nga xam ne moo nuy xamal ne jullit ñi seen nekk benn lu mënu la ñàkk la
mooy ne lislaam dafa nekk diinu alami maanaam diine universel la diine la joo xam ne dafa war a daj àdduna bi yépp ndax sunu borom dafa wax yonent bi nee ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasira dama laa yónni ci mbooleem nit ñëpp ngir nga nekk ku leen di bégal ña ca gëm yàlla ci xéewalam bu ñu nar a dajeel di xupp di waar ña gëmul yàlla ci mbugal mu ñu nar a dajeel bu ñu dëppul ci loolu dellu ko wax ne qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamia waxal ne yéen nit ñëpp de man ndawal yàlla laa ci yéen ñëpp la ma yàlla yónni pour ma jottali leen risaalaam jottali leen ab yóbbanteem loolu nag kon day liggéey bu rëy muy jotal lislaam adduna bi yëpp loolu jullit ñi mënuñu koo amal te fekkul nag ñu nekk benn te ñoom ñoo ko war a amal ñoo war a continuer liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy woote jëmee ci diina jooju ndax li doon liggéeyam mooy borom bi wax na ko yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasira wa daahiyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira yow yonent bi dama laa yónni ci nit ñi ngir nga nekk koo xam ne daf leen di seede nekk koo xam ne day bégalaate ci ngërëmal suñu borom waaye itam dafay xuppaate ci sànjuk suñu borom nga nekk itam nag ab wootekat boo xam ne dangay woote jëmee ci yàlla waaye nag ci ndigalul yàlla nekk làmp boo xam ne bu leer la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey suñu borom nee ko woote boobu nag yow la war ak képp koo xam ne topp na la qul haasihi sabiili ad'uu ilallaahi ala basiratin ana wa man ittabaani waxal ne lii de mooy diine lislaam mooy sama yoon damay woote nag jëmee ci yàlla woote bu tegee ci xam-xam waaye nag woote boobu maa ku ma topp war na la borom bi tabaaraka wa taala dellu wax ne wa qaatiluuhum hattaa laa takuuna fitna wa yakuuna diinu kulluhu lillaah na ngeen xeex ak noonu yàlla yi ba fitna bañ a am ci àdduna ba diine lépp loo xam ne nit ñaa ngi koy diine woo lépp nekk diine yàlla ñu di ko doxalee ni ko sunu borom tabaaraka wa taala tëralee ndax nit ñi faaw ñu am diine mooy faaw ñu am aw yoon woo xam ne ca la ñuy jaar waaye nag mën naa bañ a nekk diine yàlla te diine yàlla moom rek mooy dëgg mooy yéen jullit ñi nag na ngeen xeex ci seen xam-xam xeex ci seen pexe xeex ci seen gànnaay fexe ba diine suñu borom tabaaraka wa taala rek ju dëgg jooju moom mooy nekk ci kaw suuf su ko defee ci la fitna di bañ a am sas woowu itam nag jullit ñi duñ ko mën a bay te nekkuñu benn ndax suñu tàqalikoo seen doole ak seen kàttan dafay tasaaroo borom bi ne wala tanaasaxoo fa tafsalu wa tasxaba riihukum wasbiru inna la maa saabiriin bu leen xëccoo su ngeen ko defee da ngeen di yoon jax mooy da ngeen di def li ñuy tuddee échec mooy mbir yoo xam ne du jub nee na su ko defee seen doole jëpp dana dem ci neen te la ngeen doon wut du ngeen ko mën a am sunu borom dellu wax na itam inna allaha yuhibbul lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus nee na de ñu mu sopp mooy ñi nga xam ne suñuy xeex ci aw yoonam ngir taxawal ak dëggam moom sunu borom dañuy dend ak seen yeneeni moroomi jullit ñu àndandoo def benn sàppe def benn rang waaye waxul sax ñu rang dendandoo waaye ñu taqaloo comme ni nga xamee ne ab tabax birig yi benn bu ci nekk noonu la jàppee moroom ma ñu door a mën a yëkkati ab tabax boo xam ne dana mat sëkk noonu lañu war a mel ñoom jullit ñi wasalaam